فلتبكي دهرك ما وجدت الأمل إذ كان غيرك للأنام إماما فلتبكي دهرك ما وجدت الأمل. asalaamaaleykum wa rahmatullah cheikh internet yi safoo di seetaan Al Amine TV ñu amaat mbégte ak contentement ñëwaat fii ginnaaw bi ñu toogee ab diir mën na moo leen trop ndax xat-xat yi jamono rek muy soxna Sakho comme niñ ko baaxoo di defee rek pencum soppay Seydina Muhammad ñu daal di ziar suñu kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp di leen jaajëfal di leen ziar bu baax a baax di ziar ñi nga xam ne tamit ñoo tëdd ci lalu hôpital yi di leen ñaanal yàlla na yàlla fëgg seen bopp bañ dellu ci seen njaboot waaye duñ fàtte ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci prison yi yàlla na leen yàlla dimbale kàtt na leen ñoom tamit ban dellu ba yàlla musal leen tamit lu ñuy defaat bay dugg biir prison comme niñ koy baaxoo di defe rek yaakaar naa émission bi tey moom ku gis ñu taxaw fii kenn du ko laajte ndax tey lim làmbool dafa bari ma ci daan ànd ak nag Xaaji Seydou moom tamit rek mu am ay xat-xat waaye émission pencum soppay Seydina Muhammad noonu lay demee à chaque fois tey nag ma dalal suñu oustaz bii di oustaz Dame Niang dama koy bàyyi rek mu daal di nuyu ko ñi ñuy seetaan أعوذ بصفات الله لصفات من صفات الشيطان الرجيم وبصفات الله لصفات من صفات الشيطان الرجيم فحمدا لمن كان بلا مكون فكون الكون بالكلمة كن وقال كن فيكون لقول تعالى إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله أحمد من نطفة خلقه ورضي الله عن أصل وسائل يذبح رحمتي تاج عارفين ممدهم صاحب الفيد والقتم والكتم أعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ فأما أبو العباس فهو شيخ الكل ورضي الله عن سيد الكرم والكمام السمم فقيه الأعظم من بون أفقم من بون عارفين على علم لوان طريقة التيجان في شين الخالق المشار إليه البنان في العرفان في السودان والبيدان سبع الغايات وصاحب الآيات والكرامات من لا يجارى ولا يمارى ولا يباحى ولا يداحى ولا يلحق ممار له بخبار ولا ممار له في مدمار أبو الخلفاء سيد الحاج مالك رضي الله عن مقدمه وأبنائه كرما ومريده انتشار نقول لكم asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk site internet yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar bu baax a baax di ziar waa Al Amine TV nuyu ñu dalal ziar leen bu baax a baax ñaanal leen yàlla ñaan suñu borom mu boole ñun ñëpp defal ñu jàmm barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah oustaz Dame Niang ñi di la jaajëfal ci nuyoo bu sell boobu nga xam ne moom nga nuyu ñi xam ne moo ñoo ñuy seetaan di suivre Al Amine TV comme niñ ko baaxoo di defee rek Al Amine TV moom tey lim làmbool dafa bari ndax dañuy laal ci laylatul katmiya daal di laal ci safar gi mu daal di neex ku nekk daal ci gis sa bopp ku nekk daal di jël da nga war a jël rek ñu daal di dem ba beneen incha allah mais laataa may gën a xuus ci biir safar gi yow dama lay laaj yow kii oustaz Dame Niang nga ñëwal ñu ci cheikh ak ay mayam. waaw maa ngi lay nuyu baax di la ziar baax di ziar waa Al Amine TV ñëpp di ziar it mbooleem ki nga xamante ni gis na vidéo bi it ñu ziar ko baax a baax ñaan ko yàlla ñaan suñu borom ñun ñëpp lépp luñ bëgg mu defal ñu ko waaw Al Amine TV nag moom macha allah na leen yàlla defal jàmm ndax luñ tuddee seen télé bi rek tour bi moom a jaaxal man ndax al amin huwal amina mooy li nga xamante ni dañ leen wóolu ci lépp mu nekk assurance leen yàlla defal jàmm waaye ci biir assurance nag laay waxtaanee Cheikh Ahmad Tidiane Chérif li nga xamante ni tariq assurance la ndax boo xoolee dama ne laataa loolu sax dama ne sëriñ si pour te dire bu ñëwee ci adduna bi la ñuy doog a am taalibi waaye it taalibe yi bu ñëwee ci adduna bi la ñuy doog a am sëriñ waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga am na yonent yoo xamante ni dañuy ñëw ba fii doo ko jot seen nubboo mi yonent yàlla Muhammad jot na nubboom booba kaana aadama baynal maa'i wa tiini ba muy jot nubboom booba suñu maam aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban léegi nag yonent bi ba muy nekk yonent bi lay cheikh di nekk cheikh ndax yonent bi kunta xaatimu nubuwwatallaahi booba kaana aadama baynal maa'i wa tiini waaye cheikhuna Tijaani kuntu xaatimal wilayatallahi booba kaana aadamu baynal maa'i wa tiini bu la neexee moo tax alxaaji Malik woy ne wa alamallahu haadina nubuwwatu wa kaana aadamu baynal nafsi wan nasami sëñ Babacar Si di woy cheikh moom it ne qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu baynal maa'i wa tiini moo tax ba yonent bi di nekk yonent bi lay cheikh di nekk cheikh bay Aboubacar Sadiq di nekk xulafaa u yonent bi lay alxaaji Malik Si di nekk xulafaa u Cheikh Ahmad Tidiane Si radiyallahu taala anhu léegi nag mayu Cheikh Ahmad Tidiane pour ñu waxtaanee ko pour te dire lu gën a ndaw Cheikh Ahmad Tidiane yi boo demee ci Fatu Rabbaani
laataa muy mat muskalaf la ko yàlla invité ñu waxtaan la ko yàlla invité li ma lay wax mu ngi fatwa rabbaani boo demee ci fadail mutaxaliq yi nga xamante ni dafa aju bi fadaili Cheikh Ahmada Tidiane yaa ngi dégg beneen bi nag Cheikh Ahmada Tidiane pour nag ñu wax ay mayam moom day jafe ndax boo ma ko laajee pour ma wax ko mënuma ko wax ndax ana kuntu aajisan lottu naa si tudd mayu Ahmada Tidiane waaye dana fekk nag bu ñu ci laajee ñu jéem see cos tuuti tudd ko Cheikh Ahmada Tidiane nag pour mayam la sëñ Babacar si waxoon ne rek haadal maqaamu inaayatun wa yaqaaru man aw jadaa yàlla moo ko xool jox ko maqaama yoo xamante ni kenn amu ko ku dul moom kese dong moo ko am loolu la sëñ Babacar si wax léegi nag koo xamante ni daf ko am moom kese am maqaama yoo xamante ni moom sax xamul maqaama ya na mu toll kon nag koo xamante ni xamoo nu mu doon du mën a ñëw waxtaane ay mayam mais nag dina jaadu buñ ko laajee ci mayam mu jëm ci lijjanti tuuti dëgg du neex dogguma la yàlla bu la dee rek mais ci loolu rek sa la ñuy daal di daagoo daal di wutali fii nga xam ne moo di dëkk bu sell ba nga xam ne instant yi moom ku nekk tamit nekk jullit rawatina ñi nga xam ne ñoo di ay murit yaa ngay xalaat li nga xam ne moo di 18 safar muy kan suñu benn kilifa boo xam ne si nekk suñu maam nekk liggéey loo xam ne si tamit ci àddina ku nekk di nga ne ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu liggéey lu am solo ci li nga xam ne moo di l'islam rawatina ci confrérie yi murit 18 safar buñ ko waxee xel yëpp daa dem ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nga xam ne moo fondé li nga xam ne moo di yoonu murit mu dem fàkk fee nga xam ne moo di Touba nga xam ne la fa dem lépp ci ay may tey ku fa dem di nga ko gis Cheikh Ahmadou Bamba xëy rek nekk li nga xam ne da koo nekk daf ko tarbiyu ndax fi mu jaar bari na li mu daj tamit metti na kon yàlla bu ko njukkalalee mu dem ba nga xam ne partout dans le monde tey ñi nga xam ne ñu ngi nekk extérieur sax ñi ngi bëgg a fekk ci lii nga xam ne moo 18 safar ku bëgg a ñëw yaa ngi ñëw ku bëggut a ñëw tamit yaa ngi ñëw ndax li nga xam ne moo 18 safar bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci Cheikh Ahmadou Bamba dem nga mu demoon Gabon mu metti lool tiis lool mais mu xam ne rek mission bu mu waroon a dox la mu daal dem dox ko daal ñibbisi mu toll woon ci diggante 1895 la exilam boobu amoon fee nga xam ne moo ci Gabon mu ñibbisi en 1902 mooy retouram après 7 ans yoo xam ne si def na ko foofee nga xam ne moo di Gabon yu tegal 9 mois. waaw comme ni leen ko waxee rek ba tey ñu ngi ci émission bi nga xam ne moo di pencum soppay Seydina Mouhamed di rek ma ciy ànd ak sama invité bu ñaan bii di Oustaz Dame Niang nga xam naa macha allah la muy wax ci Cheikh ak ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba ëpp naa bañ a seetaan di leen wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a safoo Al Amine ngeen daw balaa muy xat ndax émission bi moom dafa nara ala daw me ba tey rek nee naa la Cheikh Ahmadou Bamba exilam ba metti woon na tar na waaye moo xam ne rek mission bu ko sunu boroom yónni woon la mu war koo dox ndax fa mu jaar bari na ndax dem na tund jeewal ma nga fële ca Njàmbur côté Thiamène région de Louga dem na tamit Sarsara ma nga xam ne ma nga ca Mauritanie kon Cheikh Ahmadou Bamba kon dafa def partout yaakaar naa ne tamit kenn du fàtte ñaari guddi Ndakaaru nga xam ne moom ci dundam bokk na ci loo xam ne si bu ko xalaatee rek day lii ndax lim fi dund ñaari guddi Ndakaaru muy mettital yooyu daal nga xam ne bi mu njëkkee yëpp tànkam rek tànk ba kii bi rab bi dafa dem ba sar si la ko soxna jaara borom Poroxaan daal di ne ko simpi rab ga ne ko doxalal te xam na rek mission noonu lay daal di demee bu ko defee rek Oustaz dama lay bàyyi rek nga daal di wax quelque ci ki nga xam ne moo di borom 18 safar di Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne xel yëpp nga Tuubaa instant yi. waaw 18 safar moom màggal ko dafa war ndax 18 safar rek lu mu làmboog dafa bëri. waaye nag Seyxul Xaddim mi nga xamante ni mooy xayrul xaddim yi bàyyi basak baari maa mi dana Cheikh Mbàkke yi lu mu am daf ko amee ci barke Siruna Muhammad ndax boo xoolee ci benn xasida mu ngi wax naan lii ma am naa ko waaye dama ko amee ci bëgg gu ma bëgg jool màkk daf na xiddimatu andil oyo bi adhab nee na man Ahmadou Xaddim nit ñi ñeeneen ma ci li ma am xam nga la mooy kéemtaan mooy jug tegu ci yoonu siraatul mustaqim te moo tax nee na man bëgg gu ma bëgg njool màkk yàlla moo ma ci may ba ma jug dem ba mu yàgg mu ne bëgg gu ma bëgg njool màkk moo ma may ma sell ba kenn gënu ma sell macha allah léegi nag kuy ànd ak ku sell est-ce que da nga mel neneen sell rek nga war a def sell rek nga war a mel moo tax Ahmadul Xaddim ku sell la macha allah ku bëgg rasulullahi la jël léppam jox ko Siduna Muhammad Siduna Muhammad gu mu jox lépp nag moo ko may lu mu am léegi nag 18 safar bi nga bàyyi xel ne boo ko màggalee
bàyyil xel ne yàlla lam ko ci mayoon par force yàlla day jël ci may yi jox la ko te màggal gi ngay màggal 18 safar dem màggali ko dina tax nga am ci martaba yoo xamante ni kenn du xam nu mu toll moo tax bu ñu demee màggale 18 safar nañ dem màggal siyaare ji Seexul Xaddim ñaan fa yàlla ñaan nag lu nekk Sénégal mu jógee fi di nuyu xalifa bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moo fi doon maamam Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ni moom nekk na koo xamante ni dafa defal Sénégal ren ji si 2020 bi loo xamante ni ñëpp dañ ko war di delloo njukkal di ko sant moo tax daal la maamam waxoon ne kii lii nii di ñëw ndax maamam waxoon ne li Muntaxa wajaxtu fi Ndakaaru sikran bihi xat këb ki wal makaar xam nga sànq yaa ngi tudd ñaari guddi Ndakaar yi waaye ñaari guddi Ndakaar yi lu ci xewoon yëpp sëñ Muntaxa ñëw na macha allah may yi day doog a ñëw mu doog a leer mu ngi noonu Masaalikul Jinaan mi ngi noonu Masaalikul Jinaan ndax boo dégg li mu wax nee na ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba waxoon na ci ki nga xam ne moo nekk ci xalifa bi di sëñ Muntaxa Mbàkke borom reeju neex ji nga xam ne moom dara ñuuru ko lu dul rek bëgg yàlla ak jëf rek nee na rek lu wax rek mu ne jaamu ji leen yàlla te liggéey loolu rek mooy ay waxam ndax sell gi mu sell moom al Muntaxa ndax boo waxee ci li mu wax ne al Muntaxa mooy ñëwaat mu defoon ko xasida boo xam ne si booba yaakaar naa ne al Muntaxa ñëwagul woon te boo xoolee rek li koy firndeel mooy ñaari guddi Ndakaar yu metti woon na trop mais boo xoolee Masaalikul Jinaan rek soo jooyee fee ci ñaari guddi Ndakaar yi après da ngay daal di reetaanaat xam ne lim liggéeyaloon suñu borom fay na ko nee naa la ba tey rek oustaz ñi ngi waxtaane ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba waaye tamit dañuy daal di dawaa rek demaat ci borom katmiya bi di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu mel ne oustaz foofu dama bëgg nga dikkalaat ma ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ay mayam maanaam ndax damay dégg ñu naan Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la ci ndey ak ci baay waaw bëggoon nga dikkal ma ci pour gën a leeral foofu waaw loolu jarul weerante moom Chérif la ci ndey Chérif la ci baay am na tamit nag ñu ne Chérif la ci yaay kese loolu ñëw na ci Abdallah mooy baayam soxna yaa Xaysa mooy yaayam mu ngi juddoo ci Aynu Maadi moom Cheikh na Tidiane Chérif yàlla nag may ko nag moom Cheikh Ahmed Tidiane xam nga dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata muy judd la ay kéemtaanam feeñ lahu qabla wilaadatu mu'jizaatu tara moo ko doon sunooni waaye moom yàlla may na ko ba laata muy judd moom it la ay kéemtaanam feeñ waaw ndax benn jour dafa am ñaari nit yàlla yi nga xamante dañ doon voyage ñu ñëw ba romb dëkk bi nga xamante ni fa la yaayam nekk benn nit yàlla bi ñu seen dëkk bi benn nit yàlla bi ne ko bu ñu demee dinaa la wax ne la ki nga xamante ni mooy xutbul awliyaa yi ki nga xamante ni góor yàlla yëpp moo leen di nàndal pour ñu naan kooku noonu fii nii dëkk bi lay juddoo beneen nit yàlla bi ne ko bu ñu demee dinaa la wan ku ko ëmb wan la wax la ñaata mois si la toll boobu Cheikhouna Tidiane ñu ngi ko ëmb ba am 2 mois ñu ñëw ba agsi si biir dëkk bi benn nit yàlla bi ne ko dëkk baa ngi ñu demaat ba mu yàgg mu ne ko ñu wër ba mu yàgg gis ñuy fóot ci teen bi gaa yëpp xool gisuñ kenn ba mu yàgg mu ne kee ma gis ne de moo ëmb xutbul awliyaa yi mu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ba mu waxee loolu keneen ko ne ko heure bi mu ngi toll ci 2 mois bañ demee dañoo dem ba ci yaayu Cheikh Ahmed Tidiane soxna yaa Aysa ñu dem ne ko asalaamaaleykum na ñu nuyu ko mu fay leen ziyaara ko dem seen yoon booba Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi am 2 mois ci biir yaayam ba ñuy ñëwaat di départ fekk Cheikh Ahmed Tidiane mi ngi am 4 ans beneen nit yàlla bi ne ko buñ demee dinaa la wax ne la dëkk bii la dëkk dinaa la wan ban koñ la keneen ki ne ko buñ demee ba jàkkaarloo xale yi dinaa la wan ban xale la ñu dem bañ àgg kii ne ko dëkk bii la koñ bii la keneen ki ñu dem ba mu yàgg ñu gis ay xale di fo ñu gis beneen xale ba ca gën a taaru gën cee dal macha allah mu ne kee rek mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñu àgg fekk Cheikh mu ngi toog mu ngi am 4 ans ñu fekk fu mu toog ne ko asalaamaaleykum mu ne leen waaleykum salaam waaleykum salaam mu fay leen 2 fois ñu ne ko ñun benn yoon lañ la nuyu mu ne ba ma amee 2 mois sama biiru yaay romb ngeen ma nuyoo ma ba ngeen ma toppee di ma jéebaane yàgg na te booba ñëwaguma déedéet kay waaw moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu mu ngi am 4 ans gars yi nuyu ko mu fay leen fayal leen benn bi ba ngeen nuyoo sama yaay la bii nii moo tax ma fayaat leen nii kon Cheikh Ahmed Tidiane nit ay mayam nit mënu koo leen dafa nekk loo xamante ni sëñ Babacar Sy nee na walaa yoxsa nit mënu koo takk te tamit walaa yoxadda nit mënu koo leen nit mënul wax ne may Cheikh Ahmed Tidiane lii la te tamit nit mënu koo lim nu mu toll waaye nag Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu yàlla daf ko jox loo xamante ni moom mooy maxaama xatmi yi ak katmi yi moo tax dañoo war a profité mbokk yi ñaan yàlla si ñaari jours yi nga xam ne waajal katmi bi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu daf cee am maxaama boo xamante ni benn góor yàlla amu ko maxaama bi moom sax xamu ko
ndax katmiya mooy li nga xam dañ ko nëbb laa aarifu illa allah am na nag ñu ne yonent bi xam na ko ndax maqaamuhu maktumun xan kullil wara si wan nabi am na ñu ne yonent bi xam na ko am na ñu ne yonent bi xamu ko waaye nag xatta malaayika yi ñëpp benn doomu aadama ba si Cheikh Ahmada Tidiane xamuñ maqaama bi nu mu toll ba ci ban demee ñëw ba am maqaama bi ba mu demee ba ñëw ba xam maqaama bi gars yi dañ ko laaj ne ko ba am maqaama bi gars yi laaj ko ne ko yow lii lan la foo ko jëlee mu ne lii de man xaw ma ko laa aarif xaw ma maqaama bi nu mu toll léegi nag na yàlla def jàmm nag ñaanal yàlla suñ sëriñ si Ahmada Tidiane Chérif yàlla di gën di dolli maqaama ndax moom am na maqaama muy réy gaa waaye la sëñ ba la alxaaji Malick waxoon rek daf ne wala yadaalu murtaqil maratibi simmaali nee na chaque jour yàlla du dëng di aj martabam muy jëm ci kaw sëñ Babacar Si tamit woy ko ne fala dalat fadailu min ilahi taw ladayhi aw jaa bi maana aw ila wa ala aw jaa alqiyama léegi nag yàlla may ko muy wér ñun taalibi cheikh yi ñuy wér di jëwatul kamaan jëwatul kamaan nag moom mooy li nga xamante ni mooy passion elli yii na bëri na góori yàlla bu ne mais du dem elli yii na xam nga lu tax elli yii na góori yàlla lu muy rëy rëy martaba moo ko fa yóbbu mais bu demee benn sées la fa am yonent bi nee na samay saxaaba rek comme moom ak man waaye Cheikhuna Tidiane ne man dinaa fa dugal sama taalibi elli yii na macha allah moo tax xoolal ëllëg elli yii na taalibi Cheikh Ahmada Tidiane Chérif mooy nekk biir elli yii na lekk ba suur naan ba mandi di dox ci balcon dajeeg Ababacar Omar Ousmane Ali ñu ne la fii loo fiy def nga ne leen non non d'accord naa ne fii moom lësement rasulullahi la waaye rasulullahi moo waxoon Cheikhuna Tidiane Chérif sëtam ba ne ko yow say waay say gaay samay boy say pa say mère samay mère looloo waral ifadatika minka ilayka xam nga lu tax kunna urufan xaaliyatin mutaxawidina ala hura fa kuntu anta wa anta huwa fal kullu fi huwa fadal amal aqal fa unaaka fadala allahu man fadala ala man fuddila lisa qaala alxaaju malik lisa qaala xaaju mansour lisa qaala xaaji lil qawli lisa qaala qutbul axtaabi lisa qaala li qawlihi mi moo looloo waral nag mu am martaba yoo xamante ni kenn du ko am ndax buur yàlla yi wax ne ne martabaam bii mu yor benn doomu aadama du ko yor macha allah oustaz li nga développé am na solo ndax gars yi kontaan nañ xam naa loolu moom dama fay jaar rek daal di nuyu koo xam ne si moom na mal ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ëpp na muy kan xaaji Ahmadou Ndiaye di Moor Kumba borom Tiwaawan nga xam ne moom bu yàggu rek génne na ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif lu dara jarut mi ngi ci waaw maa ngi ko koy may bu baax a baax ci Cheikh Ahmed Fatima benn yoon ki nga xam ne moo di Souleymane Diop oustaz Souleymane borom yëmbal élément Serigne Abdou Al Amin bi maa ngi koy ziar bu baax di ko may ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif fàttewuma ki nga xam te mooy Abou Moussam moom tamit li mu wàcc ci Cheikh sama cofel ci soo incha allah rek ma ne noonu lañ koy daal di defee daal di may nuyu ki nga xam ne moo ñu fi jaaroon rek di soppee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif képp ku bu sopp Cheikh rek xamal ne émission bi yow lañ ko may waaye duñ fàtte mukk ñi nga xam ne ñoo di waa Touba nga xam ne nee naa tey affaire bi dafa àllaa doom ndax Sénégal dañoo am loo xam ne si kenn amu ko ndax li ñu yàlla defal man gëm naa ne defalu ko kenn moo tax la Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum waxoon rek yàlla bu xeebee li ko sénégalais yi di jaamu perte na loolu la Serigne Cheikh waxoon kon nga xam ne ñun duñu am te lam ko wax comme ko wax xëy na nit ñi duñ comprendre sax mais liy jaamu yàlla liy jaamu yàlla ci Sénégal gisuma ne am na feneen ci réew mi fa laa jaare nuyu sama benn maam ma nga ba Pikine di ajaratu Ndey Fall sama maam bopp jooju taaliba Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne foo demee rek ma ngay segg café yi di teg di ko jox waa koñ ba nga xam ne xale koñ ba sax këram la ñuy duruse di def li nga xam ne moo di xasida yi di wax ne rek màggal gi moom noonu la waxuñu dem lekki surtout sama genre gi waxuñu rek dem di lekk ak naan noos dëgg la sëñ bi nee na nañ berne waaye ngelawaay nañuy jàng alxuraan di def durus yi nga xam ne moom la sëñ bi bindoon bàyyi fii ndax loolu mooy màggal buñ ko defee rek amaane comme li nga doon wax léegi yool ba nga xam ne moom la yonent bi di joxe salaa salaam jaarle ko ci yonent bi ba ci ki nga xam ne moo waral màggal Serigne Touba ku ca dem da nga daal di seddu ñu bañ a topp suñu nday joor yi rek su oustaz nga xam ne Serigne Touba dafa waxoon ne laxman aw sukkuri mooy jëlal sa ndawal nga berneel gan yi wala lu jëm ci ñamu suukar moo tax boo demee Touba macha allah da nga fa gis nag ñu topp neen loolu macha allah neen yàlla defal jàmm di fa jaaree soxna Khadija sama xarit moom it sama jigéen nekk fee ca Pikine taalibe Abdou Karim boobu di ko baax teraanga yu muy def yëpp gis nañ ko aji Maxtaar Daraame moom it sëñ Ousmane Daraame ñoom ñi nga xamante ni taalibe Serigne Touba yooyu nekk sama sopp sama xarit ñoom tamit di leen ñaanal ci bis bi ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm ak mboolem
incha allah incha allah. yàlla ñu yàlla yëpp ci yoonu jaamu ñu dem ak jaamu dikk ak jaamu luñ fa jaamu yàlla mu nangu ko ci bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam ci barke borom màggal bi nee naa la ñëpp instant yi barke Serigne Touba la ñuy wax barke Cheikh Ahmadou Bamba te incha allah ku ci ñaan te muy dëgg si yow yàlla da koy nangu ndax liggéeyal na suñu borom loo xam ne si yàlla kenn du taxaw ci barabam di ñaan rek suñu borom di ko delloo boo defee la nga war a def yow mi nga xam ne yaa taxaw di def ñaan googu yàlla ñu yàlla taas seen barke la fa laa jaara nuyu ki nga xam ne moo di Xaadim Guèye borom marché central sama tailleur de luxe boobu nga xam ne turandoo Cheikh Ahmadou Bamba la macha allah Xaadim maa ngi lay nuyu di la wax ne émission bi yow tamit am nga sa wàll Fatima benn yoon sama rakki bopp di Ahmadou Bamba nga xam ne moo topp si man sës si man rek Ahmadou ñu duppee ko Serigne Touba direct amul benn intermédiaire maa ngi la may émission bi di la wax ne tamit émission bi tey sa turandoo lañ doon waxtaane waaye Fatima ki nga xam ne ñoo di les karimistes ku ci mel ne Daouda borom marché central nga xam ne na mu bëggee bàyyi Karim ëpp na mu maam Falilou ziar naa la bu baax a baax nga xam ne moom tamit daf may defal teranga yu nekk bu yàggu rek émission Serigne Fallou bi teranga bu ne defal nañu ko dañu jox ay tissus ak yu demee noonu nga xam ne rek nee na lu ngeen ma woo ci yéen waa Al Amine TV murid laa mais dama leen bëgg rek ngir yonent bi ndax li ngeen def lu baax ndax amu leen xaaj ak seen ma ne ko Al Amine mooy chaîne bi ñu wóolu kon lu wóor rek lañu war di def ak ndax comme nit ñi dañ ñoo wóolu daal Fatima ki nga xam ne tamit moo di Omar Ba nee naa la suñu policiers yi tamit kenn du leen fàtte taalibe sëñ Cheikh Ndigal bi nga xam ne instant yi boo xoolee ma nga ca convoi ba dem di yóbbu gars yi di la wax Omar ne la bon voyage rek yàlla na ngeen dem màggali si jàmm ñibbisi si jàmm yàlla defa leen jàmm ngeen ñëwaat bu ko defee Oustaz dama lay bàyyi rek nga daal def sa mot de la fin rek comme li duuf si nag bi yëpp xaju ci ni ndax ñi ñuy waxtaan ni ëpp nañ benn émission mais rek dañ koy dagg rek xam naa ñu continuer wax nga dëgg ndax ñaar ñi nga boole mënuñu fay xaj macha allah seen martabaak ni ñu toll ak yëpp boo fa bëggee ñëw pour waxtaanee ko sax day am beneen kii ni nga ko waxee rek lu duuf yëpp xaju si nag bi waaye damay jaaree foofu nuyu sama gars yi ziar leen bu baax a baax nuyu sama yaay booy ziar ko bu baax a baax soxna Seynabou ziar ko bu baax a baax nuyu sama xarit Alxaaji Diop moo koy bégg bu baax moom tamit di taalibe Serigne Saliou moom nekk sama soppe sama xarit Fatima ñi nga xam ne tamit mooy taalibe Serigne Fallou Mbaye bu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye muy Biram Sow sama magu bopp ji moo ko Mor Sow nga xam ne ñooy taalibe Serigne Fallou te Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ma nga Louga yaakaar naa ne ñoom tamit kenn dootu leen nattable ci mim réew ndax yaakaar naa ku ne maam Cheikh Mbaye rek ne maam Serigne Sam Serigne Sam moom kenn duutu ko laaj ndax foo tool rek yaa ngi dégg ay waxtaan ak yu demee noonu comme li duuf ci nag bi yëpp xaju cin bi rek may daal di jaajëfal sama oustaz bi li mu développé ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ëppoon naa bañ a wax li mu développé ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba ëppoon naa bañ a wax émission bi ñu soppé Seydina Mouhamed nii la chaque jour rek ñi ñuy dalal chaque jour rek ki ñuy waxtaanee nga xam ne kon Sénégal ñun li ñu am nañ ko jàppar bu baax fonkaat ko kenn àndaloon ci émission bi tey muy soxna Saaxa bu Serigne Babacar ma invité woon si ki nga xam ne moo di Oustaz Dame Niang mu xam ne tey ji mën naa ne absence Seydou feeñul dara ñu di leen jaajëfal Fatima benn yoon sama cadreur bu ñaawal bi di àjjuma sow pour le jéeri borom nega mais waaye du ma fàtte sama réalisateur bi nga xam ne moo di Babacar Ndiaye kor mosu borom daan faal ma di leen jaajëfal di leen jox di tëjee beneen yoon ak beneen numéro asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu